سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي إلا مثالا يحتذيه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد عبد الله وعلى آله وصحبه الفائزين مرضات الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ني زيارة وغروب يب دالا ñaan yalla tawfiq tayssir sakku sen ngeen ñaan ko yalla kon ñu ñëwaat ak si darsu ilmu tajwid bu nga xamé na ñu ngi koy muraajowante da ko fàttaliwante ak seen mbokk taalibe yi si sintire sëriñ bi nga xamee ne moom lañ tuddee nunetu saxaawi li alama diin as saxaawi rahimahullahu taala wa jamii mawta al muslimin. kon ñi continuer dars bi rek fu nga xamee ne karak foofu leen taxawoon cheikh bi nag mu ngi doon dénkaane si commencement téere bi ay mbir nga xamee ne jànkat alquran war na ko bàyyi xel. bokkoon na si mu ne la bul xacc madda ba mu ëpp waaw mu di bu ko xacc mu ëpp ndax madda bu nekk am na diit biñ ko war a xacc jàngoon nañ ko sa Tuhfatu Atfal. bokk na si ndénkaane yi tamit mu ne la bul xacc fu nga xamee ne madda nekkul fa joxoon nañ si misaal. bokk na si tamit mu ne la bul xacc gannaaw madda bu nga xamee ne hamza moo si topp wala nga dugal shadda fu nga xamee ne bokk si nga mel ni kii yey sa làmmiñ bi comme commande borom xam-xam yi nag dañuy bañ ko yàq téere yàlla bi moo tax ñi misaalee ñi joxe misaal si misaal yi naan bul def lii mel ni commande waxuma borom xam-xam yi sax waaye taalibe yi nekk si daara ji sax soo jàngee baat ba yàq ko sax problème la léegi nga dégg ñu naan waa kanaa kii dafa def kanaa kii dafa rep kii lan moo ko jot ay yow baat bi nii nga ko jàngee kon maadaama taalibe yi seen bopp ñoom ñooy wax baat yooyu nag fama baalu ko nag si borom xam-xam yu mag yi. moo tax nga gis ñii melal yii nii ngir lan sib bu nga xamee ne sib neen nit da jàng alxuraan da ko yàq. kon ñi continué ba léegi nii si ndénkaane yi nga xamee ne Cheikhana Saxaawi mu ngi koy dénkaane. yaqulu naadim rahimahullahu taala mi ne aw an tafuuha bi hamzatin mutahawwian fa yafirra saamiuha min algathayaani min lil xarfi misaanun fala taku toogiyan fiihi wala taku muxsira almisaani. aw an tafuuha bi hamzatin mutahawwian fa yafirra saamiuha min algathayaani lil xarfi misaanun fala taku toogiyan fiihi wala taku muxsira almisaani. kon te ñaari woy yooyu noonu ñaari bayt yooyu moo leen bëgg a jël insha allahu taala. kon ñu continuer ba léegi si dénkaane yi mawduu bi nag mooy mawaasin al xuruf nattale xaraf yi peese xaraf yi ba nga xamee ne dañ ko jàng mu jub. moo tax yàlla waxoon na la wala tuxsirul misaan bu leen yàq beskali. waaw beskali yi nga xam ne moom la ñuy peese jaaykat yi da peese mi ne biñ ko yàq na nga màndu peese looy peese mu jub waaye war a jaay ni ki sàcc loo war a peese doo ko def mu jub loolu Alxuraan daf ñu ko aaye. borom xam-xam yi ilmu tajwiid loolu lañ wax tamit ñu ne tamit xaraf yi na nga ko peese na nga ko nattale xaraf bu nekk fu mu war a génne nga génne ko fa meloom yi nga jox ko. kon bul yàq yow tamit beskali xaraf yi nattale yi nga xam ne moom la ñuy nattee xaraf yi si génn waaye ak melo yi. borom xam-xam yi ilmu tajwiid tamit ñu ne bul yàq nattookaa yooyu. kon cheikh bi mi ngi continuer ba léegi si ndénkaane yi mi ne aw an tafuuha ba léegi mu ngi ko ataf si wéy yi nga xam ne moo ko jiitu rek ndax mu ngi si ndénkaane yi ba léegi. mi ne aw an tafuuha wala nga tudd tafawuh mooy an nutq. mi ne aw an tafuha wala nga tudd bi hamzatin si hamza mutahawwi an ngay aji looju. waaw mutahawwi an ngay aji looju mooy ku lekk lu bëri lekk ba sonn ba nga foo toog nga toog mënoo sa dara nga ne xaaral ma dugal sama loxo bi looju
dugal sa baaraam bi si biir benn baaraam wala ñaar ngir lekk gi mën a génn nga mën a am jàmm waaw waaw comme saaren ni wala saw sawee ni lekk lu nga xamee ne da nga ëpp moo tax yenn saa sa mais bi lekk lu ëpp léegi nga ne kon xaaral ma génnee ma wàññi lu ma lekk ngir ma mën a am jàmm loolu mooy ma taxaw yi an nga aju looju mi ne nag bul jàng hamza menn da ko ëppal menn kii looju waaw xam nga looju wala wëccu gis nga naka la ñaawee toog rek duggal sa baaraam da looju ñu naa diw de mu ngay wëccu gis nga loolu naka la ñaawee si dénkin waaw si dénkin si déggin ak tamit naka la ñaawee tamit si xel moo tax am na ñoo xam ne borom xel yi baaxul fi ñu romb nit da wëccu rek ñoom seen xel yi teey kon mi ne yow gis nga cheikh bi naka laay melalee ku nga xamee ne mu ngay jàng lu ëpp xam nga waxoon na la dar si passé ne bul ëppal si génni xaraf moom laay waxaat fii rek mi ne bul tudd hamza bi ngay mel ni kii looju bu ko ëppal daal bu ko ëppal jàngee ko comme ni ñu koy jàngee rek comme ala sabil misaal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم yow nga nekk fa ne a'uudu billahi a'uudu xam nga li da nga mel ni kii looju kon moo tax mi ne soo ko génnee lu ëpp rek soo génnee hamza bi lu ëpp rek da nga mel ni yow kii looju kon génnee ko na ko war a génne rek simple a'uudu bul ëppal moo tax am na beneen cheikh bu loo wax na mi ne moom sëriñam su laan jàng innaha alayhim sada na xarab bi feeñ rek waaye su ëppee rek da nga mel ni kii looju moo gis nga ko da nga mel ni kii looju te loolu dafa ëpp léegi mi ne nag su nekkee na yow aw antafuwa nga mel ni kii tudd bi hamzatin si hamza bi mutahawi an nga aji looju mi ne su boobaa nag borom nit ñi nga xamee ne ñoom seen xel yi dafa yomba teey ñoom dañ lay daw fa yafirra mi ne kon si boobaa nag kon dina daw saami'uha ku nga xamee ne mooy dégg hamza boobu nga koy jàng mel ni kii looju minal xasayaani si xel mi teey xasayaan mooy xel mi teey wala kii miir ba xel mi teey minal xasayaani si xel mi teey ndax wëccu borom xel yi nga xamee ne seen xel yi dafa gaaw a teey fu ñu romb nit da wëccu rek seen xel yi commencé teey mi ne kon yow soo jàng hamza bi mel ni kii looju kon yow ñu mën ilmu tajwid suñ déggee loolu dañ laa mere ba dañuy mujj sa bañ looy jàng wala ñu daw looy jàng ngir lan bañ seen xel yi teey ñoom itamit kon sooy jàng hamza cheikh bi mu ne bu ko génnee ba mu ëpp ba nga mel ni kii wëccu wala kii looju mu ne kon soo defee loolu rek ñu xam alquraan karim yi suñ déggee ngaa jàngee alquraan bi noonu wala hamza bi nga ëppal ko rek ñoom dañ laa daw ndax mu ngi mel ni nga romb benn waa ji wëccu rek sa xel mi teey nga daw ko kon tamit ñu mën alquraan karim yi suñ la déggee ngaa jàng hamza da ko jàng mu ëpp génnee hamza bi mu ëpp ñoom tamit dañ laa sibba dañ laa daw kon loolu mooy cheikh bi mu ne loolu laa cheikh bi da leeral fii na la bul jàng hamza bi nga ëppal ko mel ni kii looju kon soo defee loolu rek da nga gis ne ku laay dégg moom daf laay daw ndax la xelem mi dafay teey si nooy jàngee alquraan karim mi daal neexul ko kon loolu benn ndénkaane la mi ne hamza bi daal bu ko génnee ba mu ëpp ba nga mel ni kii looju kon loolu soo ko defee daal yow yaa ngi ëppal waaw da nga ëppal daal waaw tajaawazul hadd si boobaa yow da ngay génn fu nga xamee na moom la ulama ilmi tajwid waxoon na la maxaraji xurufi wa sifatiha ñu dem si beneen bayt bi mi ne lil xarfi misanun fala taku taaxiyan moo tax cheikh al-Qaqaani waxoon na fa awwal ilmi dikr itqaanu xifdihi wa maarifatun billahni fihi id yajri fa kun aarifan billahni kama tusiluhu wa ma lilladi la yaarifu lahna min udrin moo tax cheikh na al-Qaqaani téere bu nga xam ne moom lañ jeexal waxoon na la na lu njëkk si xam-xami alquraan karim mooy lan nga rafetee mokkal ga soo paree nag nga xam yàq yi nag moo xam yàq yi feeñ la wala yàq yi nëbbu la waaw ñu ne nag na nga xam tamit yàq yi fa kun aarifan billahni kama tusiluhu moo tax cheikh bi mi ne cheikhana al alamuddin saxaawi mi ne lil xarfi misanun fala taku taaxiyan fiihi wala taku muxsilal misani mi ne nag lil xarfi ñeel na xarafi misanun ay nattukaay ay peesekaay
waxoon naa la ko léegi wala tuxsiru misaan mi ne lil xarfi ñeel na xaraf yi misaanun lil xarfi ñeel na xaraf bi misaanun ay nattukaay kon fala takku bul nekk tooxiyan di aji beew fala takku bul nekk tooxiyan di aji beew di ëppal waaw fala takku bul nekk tooxiyan di aji ëppal toxa bi maana ay jaawazal xadd mi ne kon nag xaraf bi wala xaraf bi dafa am ay nattukaay moo tax ñu joxoon la moo tax dina ko leeral si kanam maxaraji xuruf wa sifaat kon mi ne lil xarf yi ñeel na xaraf bi misaanun nattukaay peesekaay fala takku bul nekk tooxiyan di aji jéggi dayo bul jéggi dayo mi ne xaraf bi daal dafa am ay nattukaay nag te bul ko jéggi nag xaraf yi nga ko war a génnee ko melo yi jox ko waaye bul jéggi dayo jox ko ba mu ëpp wala nga génne ko fi nga ko war a génnee si boobaa yow da nga yàq fii si xaraf boobu mi ne wala takku tamit bul nekk nag yow ku nga xamee ne yaa jàng alquran muxsiral misaan yi di yàq nattukaay boobu noonu di aji yàq nattukaay boobu mi ne xaraf bi dafa am nattukaay bul jéggi dayo te yow tamit bul yàq nattukaay boobu tamit nag xaraf bi dafa am fi ñu koy nattee bul jéggi dayoo ba pare bul yàq natteekaay bu nga xamee na moom lañ koy yàqee moom lañ koy nattee bul yàq nattukaay bu nga xamee na moom lañ koy nattee te loolu dina si ñëw si kanam mi ne nag te misaanul xuruf nag mooy maxrajul xarfi mooy fi xaraf bi la génnee wa sifaatiha ak melo mi xaraf bu nekk dafa am fu muy génnee lu ko dalee alif ba yaa xaraf bu nekk am na fu muy génnee xaraf bu nekk dafa am melo incha allahu taala dinañ ko leeral si kanam moo tax Cheikh na Xaqaani leeraloon na ko tamit si al manzumatu Xaqaaniya bi mi ne zinil xarfa la tuxriju an xaddi wasnihi fa wasnu xurufi dikri min afdalil birri waxoon na la na mi ne na nga peese xaraf yi te bu ko génnee si daytalam waaw bu ko génnee fu nga xamee na bu ko génnee ba mu ëpp fi ñu ko war a génnee mi ne nag peese xarafi alquran yi nag bokk na si jëf yi gën a baax ndax ba leen fàtte na alquran moom ñëpp xam neen lan mooy njëriñam moo tax mi ne fa waznu xurufi dikri min afdalil birri mi ne nga peese xurufi alquran yi nag loolu bokk na si jëf yi gën a baax ndax jàng alquran moom lu ko gën a baax amut lim ni jasar yi teen waxoon na si mi ne wa huwa itaal xurufi xaqaha misaan boobu noonu peese boobu mi ne wa huwa itaal xurufi xaqaha min sifatin laha wa mustaxaqaha wa raddu kulli waxidin li aslihi wa lafdu fi nadiri ka mithlihi mukammalan min gayri ma takallufi bi lutfi fi nutqi bila taasufi ibnu jasar yi bala matnu ibnu jasar yi te wax na ko mi ne daal peese xaraf yi mooy nga jox xaraf bu nekk mooy nga jox xaraf bu nekk xaqam ak meloom ya ak lum yelloo nga delloo xaraf bu nekk ci cosaanam ak lépp lu nga xamee ne rek xaraf bi moom la aajoo kon daal ñuy jéem a taxaw fii incha allah beneen jëmmi jamono ñu continuer incha allah taala fa ida hamasta fa ji bihi mutalatifan min gayri ma buhrin wa gayri tawaani kon incha allah taala ñu taxaw foofu ba beneen jëmmi jamono daal si tënk bi daal mooy lan su nekkee na da ngay tudd xaraf bi daal hamza bi sooy tudd hamza bi na nga ko tudd si ni nga ko war a tuddee rek waaye bul jégg dayoo ba mel ni kii looju wala mel ni kii bugg a wëcc soo ko defee rek su boobaa nit ñi neen daw ku nga xamee ne moo laa déglu moom daf laay daw mel ni ku nga xamee ne dafay xelam dafay teey mi ne tamit xaraf bi dafa am ay nattukaay bul jéggi dayoo ba pare tamit bul yàqu nattukaay bi tamit kon daal si gàttal tey loolu mooy si dars bi incha allah taala cheikh mi ne aw an tafuha bi hamzati mutahawian fa yafirra saamiaha min algathayaani lil xarfi misaanu fala taku taagiyan fihi wala taku muxsira almisaani wa hada sala ala sayyidina nabiyina muhammadin wa sallim jërë ngeen jëf fa jazakum allahu xayran منتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع تصميمها رق وما بصماتها
مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي. منتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي.